am Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaarawaat bu baax a baax a baax. di am contentement ci seet bi ngeen ma seet di waxtaanam man ci li nga xam ne dama see sawar ndax li tax ma sawar si mooy sama réew lay waxtaane comme ni ma ko waxee woon tan ne bëgg sa réew sax daa bokk ci jaamu yàlla waaw looloo tax ma ne li ma waxoon ci laxasaay bi laa lay waxaat dama dul sol yërey tubaab moo tax réew mi ñool gi ma ñoo tax ma ñawlu laxasaay ma ñaw laxasaay sama loxo bopp faxaya ak caaya sol ko jublu see wane tamit maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne sama lépp moom la moo tax ma tamponné ci ginnaaw nataalu maam Cheikh boo xam ne verte zone bi dañ ko kii waaw di wane ne maam Cheikh mooy Sénégal kon daal na ñëpp seen xel dal ci Sénégal macha allah am na solo maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Sénégal moo tax kon ñi ngi commencé waat si wax jooju di wax jërëjëfati Serigne Touba jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall lamp aboori jaaru lay di siyaar ñi nga xamante ni kullu Baay Fall rek jàppal ne maa ngi lay siyaar di la bëggee di la kontaanee bu baax a baax mais maam Cheikh ñu dugg si laxasaay yi un peu rek après ñu waxtaanee match bi incha allah mu mel ne laxasaay bii nga sol comme ni nga ko waxee woon rek yow yaa ko ñaw sa loxo bopp te li nga si jublu mooy supporter Sénégal waaw soxna xam ne loolu boo waxee dinaa si sawar ndax li may wax comme li ma nuyoo noonu laay waxaat te laxasaay man laxasaay yi dama si am jagle maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu may def moom laa si xool moo war a moo ma si dooleel dëgg la ba tey fépp lay dem si àdduna ku ne laa si ñawal laxasaay yi dëgg la waaw tey da di waxtaan si dawaa tax du jóg waaye waaw ma ñamal leen ci tuuti rek waaw ndax laxasaay yi jagle laa si am mooy jànguma ko fenn sama patron ñi ma xam démb xam nañ ni may wax ñëw jigéen naa jàng Touba laa jàng ñëw jàng naa Louga jàng naa Thiès jàng naa yeneen dëkk yu bari def naa Mauritanie def naa Gambie def naa ko bari ñëw jigéen naa ko doon ñëw moom laa jàngoon bi war mooy Touba duggee si loxoy maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Touba am lu muy bañ Touba boobu laa dogu ne dootuma ñaw lu sëñ bi tere loolu mu dugal si laxasaay yi est-ce que kon présentation bu gàtt laa ci def nii loolu ne ñëpp xam ne jëmmi sëñ bi rekk a tax may ñëw ay laxasaay dëgg la ñu góor yàlla ak ñu soxna buñ la déggee comme si da yow ba ngay jàng ñëw mënoon nga ñëw yëpp da nga doon ñëwal jigéen ñi tay baas ñëw xew ak yëpp ñëw xew yaa tout da nga ko doon def mais mu mel ne da nga jékki-jékki rek bàyyi yooyu yëpp dugg si laxasaay yi focus si yam ci mais ñu gis laxasaay yi yaa ngi koy ñëw macha allah mais maam Cheikh ñu gis ne yemoo si laxasaay yi da ngay def ay sakos yoo xamante ni tarkal la da ngay def ay yoo xamante ni ay sakos dàll ay mbaxana yëpp mais loolu dafa garaaw tamit loolu dafa garaaw tamit li tax mu garaaw mooy maam Cheikh gi si tàbbi maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall mi si tàbbi moo si tàbbi moo tax mu garaaw mooy li ma wax ne jànguma ko la jàngam leen ndimbalam aboori jaaru laay taw féexam la lu mu dugg mu baax taw féexam la waaw ndax li ma leen wax nii maa ngi nii média laay waxe ku xam ku ma jàngal laxasaay na génn fii ci kii bi comme nii ma ko defee nga ne maam Cheikh maa tax xam naa fu mu jàngee laxasaay war naa kon mu mel ni kon laxasaay don la bu la yàlla suñu borom jagleel waaw don la muy aal rek maam Cheikh moo def léegi ma bëgg aal ma aale xam nga bàyyi nji ko jóg da ko wax daane culture africaine dëgg fi mu toll nii ci Baye Fall rek nga koy fekk Baye Fall dong moo nuruwut arab ba tubaab dëgg la ñun mën naa boppam la yor waaw mën naa ne ñun Baye Fall yi dong ñoo gëm suñu réew ñoo gëm suñu der ñoo gëm suñu culture waaw Sénégal laay waxee ñëpp ngi bay seetaan mën naa ne man maam Cheikh Mbengue ñun Baye Fall yi dong ñoo gëm suñu culture ndax ñun dong ba tey ñooy sàmm suñu ñaw suñuy dàll suñuy nàngam suñuy tànku neen ñun ba tey ñoo nangoo doon simple ñun ñoo nangoo waaw oyof mooy li maam Cheikh woote nangu si njaam tadis gor waaw loolu yombut dëgg la loo gis baax na loo dégg baax na ndeysaan ëpp nit ñi doole te doon noggatu xam ci si jàmm ñi maandu si Baye Fall nga koy def waaw da di waxtaan loolu taxu mais mën nañ cee wax lu xóota dëgg la waaw
soxna Ami nii la demee dëgg la. Baye Fall dëgg birig maa la ko waxoon ci émission bee ñu jàll Baye Fall dong moo nekkoon état fii mu ne ñun ñoo du génn ci mbedd yi di grève ñoo du taal puno ñoo du toog di critiquer état dëgg la. ndax ñun mbëggum sëriñ bi la ñuy sàq ñun sëriñ bi rek a ñu ñor waaw waaw barki Serigne Saliou. ñun bu ñëpp meloon ne ni réew mi neex ñun duñ tooñ suñu yoon néew si daal du ngeen tooñ yoon nu mu ne Baye Fall mooy tooñ te ku ko tooñ mu baal la. ñun suñu yoon ni mu ne mooy mbëggum sëriñ bi waaw ak waaw ngërëm moom la ñuy sàq ndeysaan. mooy ni suñu waaja defoon maam Cheikh bàyyi boppam bàyyi mbokkam bàyyi boromam nji ko tedd waaw loolee waraloon Sëñ Tuubaa ne ko faye naa la si yow boo ko yoon ba ma sax ñi la gëm yow la ñuy gëm dun na bàyyi ay la. ndax bu ma ko yoon bàyyi yàlla yow ñëpp may bàyyi ndax ñëpp yàlla doon ma toppe waaye Ibra Fall yow bu ma ko yoon bàyyi yàlla bis doo ma bàyyi waaye faye naa la si ku dul yow boo xëyee suba bàyyi ma balaa tàkku sax na ñam àndal ba ko waaye yow boo ko yoon ba ma sax ñi Baye Fall yow la ñuy gëm dun na bàyyi dëgg la lu waral loolu. waaw ku dul toppe kenn doo topp ku dul toppee kenn du ko kenn doo topp waaw waaw. ku dul joxe cër kenn du la jox cër. kenn doo jox cër dëgg la. mooy li ma doon wax suñu njiitu réew yi ñu ngi ñaan ñu yàgg fi amiin. ndax lii du luñ bëggoon du luñ tànnal seen bopp ñoom it jagle leen ci réew mi mooy président président te it di ñaan coupe bi sax day ñëw Sénégal waaw foofu la ñuy ñëw parce que tey ku la gis sa déguisement xam ne li nga programme mooy wax si match Sénégal ak Mali bi vendredi insha allahu rabbi mais mu mel ne wax ji bari na coow li bari na ku nekk ngi wax Mali nii Mali mooy nii Mali nii yow en tant que koo xamante ni suñu borom am na lu mu def si yow nan nga gisee match Sénégal bi vendredi insha allah. waaw dama ne leen match bi fi ñuy jaare ci mi sapo Sénégal match bii di ñëw la vendredi ñëw waaw ndax dañoo jàpp ne fi mu toll nii équipe yi mës a am yëpp malee ñu si ta loolu la ñëpp jàpp waaw xam nga média la waaw ñun ñii moom lañ jàpp dëgg la waaw moo tax suñu gaynde yi match bii leen leen si mën a sàpp ah li ma leen di conseillé mooy nañ ko gën a ñeme mooy xam nga lan maa ngi seetaan seen sëriñ yi di génn ñoom sëriñu Mali waaw di leen dooleel waaw bay naan sax buñ leen bindee nangam si sec coupe bi ñëw Maleek ay dañuy dóor Sénégal waaw amee dëgg ñooñee laa la wax waxul dëgg mais daa lay waxee ñu ngi may seetaan ñoom foo teg loolu maam Cheikh dafa ne waaw fu ma ko teg mooy ñun waa Sénégal ñoo am maam Cheikh Ibra ñun waa Sénégal ñoo am borom Touba ñun ci saa yu yëpp ñun ñoo ko def marié ñun du ñu fettal ay nen ñu di leen fay leen sekk ak ñoom ay fubal nga ne lan lañ sekk ak ñoom di ñu fettal ay nen ñu di leen fay ci waaw Cheikh suñu seetaay la ñuy dajale moo defar Mali bi Mali nu mu mel tey Sénégal ak yeneen yooyu ñoom may ga la gën fi nekk ma toon suñu mbokk may ga kenn est-ce que ak puus buuxal ñu suñuy bagage yu di leen fay yi leen sekk ak mais vendredi lan ngeen sekk ak moom parce que vendredi dañoo nar a jàkkaarloog malien yi te xam naa ne vendredi dana doy waar de mam si vendredi li ma wax léegi laa lay waxaat li ma wax nii laa lay waxaat moom la match boo xam ne ñëpp moom lañ gën a tiital Sénégal moom lañ tiit kay dama ne la am na nu muy demee sax laa la wax li ñu doon dóor yeneen équipe yi damay ragal sax bu Mali bii day yokk waaw Sénégal day dóor Mali ba doyal nga wax laa bëgg comme si su ma la dégg waaw te média laa yoxe est-ce que waaw maam Cheikh li nga wax neex na de waaye li nga wax rëy na ci kattanu maam Cheikh li nga wax neex na trop si ñun Sénégal waaw mais li nga wax rëy na de waaw li maam daa am lu ci jubloo jàngale mooy lan ñi mu xaw a jaaxal mooy lan ceddo yi dañoo ñëwoon na maam Cheikh yi la dañoo bëgg buñ faatoo nga dugal ñu àjjana maam Cheikh ne leen dëgg mënu ko doolee ko fa man te maa ko fa am laa ilaaha illallaah kon maa ka fa am maam Cheikh rek ka fa am waaw kon man ni ma sukkandiku man wane maam Cheikh ma tax a jug mais ay masque yi ñëlu ma yow xam nga fa dëgg la man Baye Fall laa waaw pire et dur maa ngi ko wax léegi ci kii bi ci ñun ni noppay attaque yooyu man damaa xam ne sama réew la moo waral ñooñu ngem bu jug di wax
moo ma jënd man seen gars waaw looloo la yëngal parce waaw. que naroo woon a wax si match bi waaw. moom vraiment yi tax man maa ne la man maa xam nga yow yaa ma daan seet waaw tey maa la woo waaw yaa ma woo de ndax damaa dégg seen sëy ni am ñoo xam ne sax dañoo wax nañ leen jox nàngam buñ bindal leen chèque dëgg la man bëgguma ku ma jox dara yow bëggoo ku la jox dara Sénégal laay waxee mais maam Cheikh bëggoo ku la jox dara waaw. te utoo si dara tamit mais nga ne Sénégal mooy dóor Mali ndam lu set wecc nga wax de n'est-ce pas te dama ne la damay ragal sax ah Sénégal ñëpp xam nañ leen doon dóor 3 wala du ko waaw damay ragal laa la wax match bii Sénégal day ëpp lu mu daan dóor am bii damay ragal mu yokk est-ce que dóor gi moom leer na ma dama ne bii sax yéen daan dóor ñun damay ragal score bi yokk man de fi mu nii dama jaxasoo dama ne man dama jaxasoo li may wax nii ko ragal du ko wax man déedéet yow ragaloo barki Serigne Saliou ragaloo baaraam ragaloo loolu moom xam naa ko ragaloo waaw man dama ciy dut baaraam si may wax teguma ko fenn nag yow xam nga moom man du ma sëriñu tay yaax ñi ma xam nga may seetaan dëgg la du ma ñaankat kon yow lan nga man Baay Faal laa jaam laa ab taalibe laa mais yow nan nga def ba gis ne kon Sénégal mooy gagné parce que nee nga doo sëriñ waaw doo sëriñu tarax yaa Baay Faal nga waaw. mais nan nga def ba xam ne Sénégal mooy gagné waaw ni ma def ba xam ko yomb na naka la damaa xam ne Mali luñ am ba mu jaral leen ñu jug di wax rek ñun am nan lu ko raw dëgg la ñun ñoo am Sëñ Tuubaa dëgg la ñun ñoo am maam Cheikh Ibra ñun ñoo am maam Limaamu Laay dëgg la ñun ñoo am maam Baay Ñas ñun ñoo am et cetera et cetera dëgg la de murid laa nag Baay Faal laa waaye dama ne la ñun ñoo am mag ñu baax ñëpp waaw Sénégal gii li fi mag ñu baax ñi def xaju fi sax dëgg la xol yi moo des xol yi ak ñàkk koo nangu ñun woo ñoo jéggaane leneen fenn di jéggi suñu mag ñi bu dee ay borom xam-xam am nañ ko surtout loolu ma ciy jàllale message bi di ko wax jàpp ñi africain li leen tabbee ba léegi mooy xeeb seen der yu ñuul yi dama bëgg gaynde seetaan ko dëgg la buñ ku taxaw suñu kanam ñun jàpp dañoo war a jàpp ne dañ ko fiy jëlee ñun kun gënu gën laa war a faxas rek nga jàll loolu laa bëgg ñu xam ko mais comme tey li nga wax ci match bi ne Sénégal mooy gagné waaw maam Cheikh li mu wax daf la gis Sénégal dafa war a génne sarax pour gaynde yi gagné wala maam Cheikh lan lay jox gars yi daal li ma gis mooy réew mi buñ kenn suñu mag ñu baax ñu réew mi naat waxuma la Sénégal équipe bi kese de rajo laay waxee télé laay waxee mag ñu baax ñi di si randu Omar di wax ak képp kii kilifa ak loo mën a bokk ci réew mi buñ kenn loon suñu mag ñu baax ñi ñu sama borom jox réew mi naat na bu yàgg dëgg la Baye Njëkko Jóob daa am lu ma dégg mu wax ko ba waat man maam Cheikh dama koy waataat yëpp Cheikh Ibrahima tax réew mi naqari waaw kon da nga jàpp ne maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ko yab waaw yëbbuñu ko sax dañ koo xamul ndax maam Cheikh ku ko xam doo ko yab waaw barki Serigne Saliou oh yëbbuñu ko sax dañ koo xamul dañ koo xamul waaw léegi nag dama bëgg jalu gu ne ci ñun ñu wàññi ko Sénégal suñu biir ñun ñooy xeexante ñun ñooy bañ a ndamalante dama ne ñu ne ci ay caaxaan sax yaa ngi dégg seen mbokk ba amee ndam dañuy ñëw félicité ko dëgg la ak di ko jàppale Sénégal bu ñu ñamoon loolu réew mu neex na bu yàgg si jaalu daa ne waa janatu xéewal yaa ngi nii tim leen bu ngeen booloo rek mu wàcc dëgg la de Sénégal ñàkk a booloo gi ak ku ne bëgg na man donga wala seen ci yëf yi moo tax mu kii mbooloo mooy doore waaw fi mu toll nii benn matt nga mën a jàpp damm ko mais sayub matt kenn mënu koo taxañ damm ko li may wax mooy ni ma koy misaale ba dégg li may wax dama ne benn matt nga mën a jàpp léegi damm ko mais sayub matt kenn mënu koo taxañandoo junniy matt rek dammandoo ko mënul nekk kon nan booloo bàyyi soxalante bi dëgg la liñ bëgg lépp mu ngi ci suñu mbokkum jàmm néew sax ci ñun mooy sëñ Abdou waxoon yéen nit ñi jàmm mën naa tax
ki nga yéene jàmm am jàmm waaye yow mi ko yéene dana am jàmm bàyyi tante la dëgg la dañ koy dóor ci miir bi mu daal ci waat yow jàmm ñi nañ yéenante kon Sénégal su ma la déggee dañoo war a booloo nekk benn ak bëggante booloo bëggante booloo kenn bañ a xeex Sénégal parce que Sénégal boo gisee benn sëriñ bu taxaw wax lii da ngay gis keneen nekk sa côté ba di ko opposé kay wala am na nu muy demee sax muy tëju di ñaan ndax mu am gàcce waaw pour lan loolu te kooku la muy wax ndamu Sénégal la waaw te yow mii di ñaan pour kooku am gàcca su kooku amee gàcca Sénégal tamit ñoo koy bokk ñu ñëpp léegi li ma wax nii sax mën naa jural nit ak soxol ba mu jug naan da ciy jéem pexe kay amay dégg maa ngi lay dégg bu baax man ragalul ma li may wax maa ngi nii ko am pexe defal man Cheikh bi rek laa ragal dëgg la ragalul moom mbindeef si àdduna mais daal maam Cheikh bu moom fi mu teg waxam mooy Sénégal dana gagné Mali insha allah kon waa Sénégal képp koo xamante ni yaa ngi seetaan maanaam mu dalal xelam yaay booy dama ne coupe bi la ñuy jël am na loo xam ne nii ko ragal du ko wax dëgg la man yaay bu ma kenn femm damay wax bu la kenn femm gaa yi wax nga dëgg de gaa yi la dal femm de dama ne bu ma kenn piis wax nga dëgg de gaa yaa ngi lay femm de suñ Fallu waxoon ci ñoom waaw nee leen ko jàq te bu ko kenn piis kon maanaam maam Cheikh dafa dépassé ay Sénégal ak Mali déedéet yow da nga romb Mali ak Sénégal dama ne yow lan nga wax coupe bi mooy ñëw waaw buñ kenn newee mag ñu baax ñi buñ kenn newee mag ñu baax ñi suuf si sax mbuuraake mën naa doon mbuuraake dama ne xéewal yi fi mag ñu baax ñu tuut fii Sénégal xaju fi sax say la ilaha illallah nan delluwaat ci suñuy valeur nan génn complexe bi ci ñun na ma yàlla baa ci ñi ma ko sañ a wax dañoo complexe dëgg la Sénégal maanaam dañoo complexe complexe si ban côté lañ complexe ci nit ku xeet ak yëpp dañoo complexe ñun xam nañ li ma la wax da ngay war a xëy suba sax wala dem liggéey ji am million nga naan bu ma nit ñi gisee xaaral ma wiiree xaaral ma nangam moo ñu tënk da ngay am suñu leer nan ñu ne man fee bu ma fa demee jële fa ñaari junni ngay xalaat nit ba bàyyi ko dëgg la ku la tooñ yaa tooñ sa bopp yaa tàddee sa bopp dama ne buñ kenn lee Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima mag ngi baax ñi fi réew mi te la laay waxe dëgg la réew mi naat na bu yàgg dak ci Sëñ Tuubaa dëgg la mais maam Cheikh li nga wax est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel li ma wax est-ce que yaa ngi bàyyi xel li nga wax waaw li ma wax nag ragaw du ko wax maam Cheikh li nga wax est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel li ma wax yaay dama ne ragaw du ko wax maam Cheikh li nga wax kéemaane na de li ma wax te pourtant nag maa ngi parce que ñun massi vendredi bi moo ñu fi indi woon yow nga dépassé ay massi ne Sénégal coupe bi def fii ñëw waaw xam nga nitu àdduna tey wala nit nàngam tey def lu mel nii waaw mu wax daal di ci woo ay mbokkam dëgg la lii ma wax nii maa ngi ñaan sama mbokk Baay Faal yëpp ndax man ci ñoom la ëpp yaakaar ak sama mbokk muy mbokk gaa yu baax yëpp ci réew mi ñu kilifa diine man ñeneen ñi moom waxaale moom ndax tax ñu ma jóg dëgg la yaa ngi leen di woo si lan maa ngi leen di woo ñu jàppale suñu gaynde ñu jàppale suñu réew ñu dolli ñaan yi dëgg la waaw moo tax ma sànq ma ne la Sénégal maanaam ban sarax nga gis ne moom lañ war a génnee pour Sénégal am ndam vendredi pour Sénégal coupe bi ñëw fi waaw ji nga sarax lu baax la lu am la man sama sarax bu doon yëf yi may wax dama ci laaj weexal mooy nag ñëpp kenn Sëñ Tuubaa ci mooy sama weexal ak mag ñu baax ñi bu doon dama ci laaj weexal man lii laa laaj weexal askan est-ce que bu coupe bi ñëwee Sénégal ba match bii ñu dóor bu ma kenn woo di ma jox ñett dërëm cey weexal bi mooy lan ñu kenn dama jële jëfe Sëñ Tuubaa jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall lii mooy weexal waaw ndeysaan mu mel ne am na solo lool macha allah mais daa mel ne temps bi jeex na tàkk lan ngay tàggoo waaw jële jëfati maam Cheikh Ibrahima Fall di ci ñaan dooleem tàbbi ci ak kàttanam ndax ndongo lii di wax mënul dara amul dara sañul dara xamul dara ay maam Cheikh mën na sañ na am na doole am na kàttan te kenn am naa metti ko dëgg la ndax moom dong ñëw ne lii la opté
fi mu toll nii turu gëm sa bopp maam Cheikh a tax ñu naan gëm sa bopp cey maam Cheikh moo tax ñu naan gëm sa bopp ndax moo ñëw ci jamono indi lu mus sa xew gëm ko ba jàmm ñëpp di ko soree fi mu toll nii ku bëgg a doon murid dëgg la nga lay Cheikh bi mooy baabul murid diina waaw waaw li ko may mooy indi dara lu mus sa xew ba noppi gëm ko tey yéen a ngi yëpp seenum xànc waaye mooy takk seeni say moo takkal ñëpp seeni say déggal loolu oh yàpp sa xànc waaw mu takk sa say mu takk sa say laa ilaaha illallaah cey wékk wóori gi kooku man moom laay woo si yëf yi ndeysaan li ma wax ni mu mel ne yow li nga wax nii fi nga ko teg cadre bi nga ko teg mooy bëgg sa réew gëm sëyin bi bëgg sa réew tamit moo tax nga def nii gëm maam soo d'abord gëm maam si xam na tërëwul dara dëgg la ndax fi mu doon nii mais maam Cheikh yaa ngi xalaat après match bi waaw après match bi man xalaatoo ko moom maam Cheikh rek laay xalaat mais comme li nga wax yaa ngi xalaat après match bi yaa ngi koy xalaat waaw mën naa ne xalaatuma ko ndax li may wax mbégte laa am di ko wax ci yàlla waaw da nga bég de xam nga mais dama ne est-ce que yaa ngi xalaat après match bi waaw xam nga vendredi la match bi mais samedi la commentaire yi est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel voilà parce que li nga wax tamit waaw vendredi bisu diine o xoolu ndaw de vendredi bisu diine la dëgg la te xam ne diine ni mu mel Sénégal waaw dëgg la xam ne ku julli àjjuma ba pare ñaanal sunu gaynde ñu am ndam dëgg la man loolu laa ci gën a yaakaar man yaakaaruma ci xonjam yaakaaruma ci leen yaakaaruma ci sunguf maam Cheikh nag lay jiital d'abord ku tedd ki ak maam Cheikh Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak mag ñu baax ñi maam Baye Niass maam Limaamu Laay maam Buur Kunta Njaasaan et cetera ñooñu laa jiital dëgg la ñaan gi ba noppi nag soog nag ku mën a ñaanal sunu gaynde yi ndax fi mu doon nii kon yow sa sarax mooy ñun ñëpp ñaan vendredi waaw ndax jàpp naa ne ñaanal sa réew moom ñëpp ko war a dem ndax ñëpp bëgg Sénégal am ndam ku bëgg Sénégal am ndam rek ñaanal Sénégal ndax loolu noonu te loxoy nit ki la ne man mënumaa contrôler kenn sama bopp laa mën a contrôler dëgg la waaw li si samay wàllu moom mooy ma ñaan maam Cheikh man moom ñaan naa dogu naa ci maam Cheikh coupe bi ñëw Sénégal coupe bi ñëw Sénégal macha allah am na match bi solo ñu dóor Mali duma yu wóor am na solo waaw ñu ngi lay jaajëfal di la wax kontaan nañ bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon tey fan yi xam nga damaa xaw a sonn non xam naa loolu fan yi damaa xaw a fatigué barki Serigne Saliou yow sama yaay da ngaa baax yow it ma leen di wax jàmm yi sax li ma ko daan def du bari doo ko vidéo yee def ma ko dëgg la dama ne ku bëgg am looy siiwal wala looy yaatal wala loo bëgg mu jàll comme sama vidéo yi jàll ni mu jàll ni nga xam ne dafa viral woo soxna Ami mii waaw barki Serigne Touba moom mii de soxna Ami mu Serigne Saliou mun Serigne Saliou waaw soxna Ami moom Serigne Saliou Serigne Saliou nekk ci boole borom jamono nga xam ne fi mu toll nii jamono yegg ku ko bëgg a téye maanaam ku bëgg a wane sa mbir si jamono ku bëgg a téye jamono waaw taxoo la soxna Ami moom mu Serigne Saliou bu la taalee rek nga tàkk barki Serigne Saliou Serigne Saliou yi suñu lépp da ngay tàkk jël barki Serigne Saliou barke maam Cheikh Ibrahima Fall waaw barki waaw Serigne kon daal Saliou moom loolu laa leen di wax ci jëmmam ji ndeysaan di ko sant di ko gërëm ndeysaan waaw di ñaanal samay ñaari waajur ñu yàgg fi loolu teewee amiin yaa rabbi amiin bi sama borom sotti fi jàmm di amiin nuyu dépassage suñ jibi mbeng sama wasila sama ñu ngi koy siyaar sama sëriñ ñu ngi koy siyaar waaw di nuyu sama yaay Mengu Mbor ak a baax tey bi may ñëw fii rek moom laa tàggu mu jox ma ndigal bàyyi ma soog a ñëw waaw wallaay ñu ngi koy siyaar bu baax la waaw lu ma dugg rek man mooy sama wéeruwaay ndeysaan waaw mooy sama baay mooy sama sëriñ te la laay waxee ndeysaan mooy sama lépp dëgg la waaw moom mi Serigne Saliou ne sama doomu xol la dëgg la moom mi Serigne Saliou de ku jàpp ci jëmbam sama jëmb ji la jàpp ndeysaan moom mi ne Serigne Béthio na nga koy sagal ndax ku sagal xolam xol sama xol dana fi sedd moom mi mu ne waaw suñ bi moom daa bëri ndam fa Serigne barki Serigne Saliou moom Serigne Saliou moo ñu boole moom daa bëri ndam fa Serigne